kenn ku tukki xamul kañ lay ñëw kon bu ngoon jotee boo delloo sa toolam ba toog bul jàpp ni ñëpp a ñëw de tey da ngaa bokk ci ñi ñëw su boobaa loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin parce que yàlla delloo si la la mais ñeent daanu nañu bés bu yàlla sàkk ñoo ngi ci xare doomu aadama yi bàyyi ci xel loolu mooy nii la àdduna di doxe kon nag léegi boo yeewu ba sant sa borom léegi nag booy wàcc lal bi da ngay wax auzu billahi mina seytaani rajim lu muy tekki mooy yàlla notal ma seytaane notal ma seytaane bu nit bi ak bu jëlee xoolal nga daal di jàng Faatiha ci biir Faatiha boobu yàlla subhanahu wa taala dana la tàggale ak lu réer dana la yokk dana la jubbanti def ci yow ay teraanga lii bu nangu woon ci ñun kon du naan yi ngay gis ni yëpp dañ ñëw Faatiha bokk saa boo yeewoo léegi nag boo jàngee Faatiha ba pare doo ciy teg nga ni ayatul kursi ayatul kursi moom moo ñëw ci sécurité yàlla subhanahu wa taala nee na xoolal benn la wax nee na benn ayatul kursi nee na xajul asamaan ak suuf benn ayatul kursi yàlla nee na xajul asamaan ak suuf waaw ma de ñi koy wër ay téeméeri yoon fu ñu koy dugal benn xajul asamaan ak suuf ñu jox la ayatul kursi nga def ci 313 moo foo koy dugal te yàlla nee na benn xajul asamaan ak suuf kon nga jàng benn ayatul kursi boo paree nga jàng benn qul a'uuzu bi rabbil falaq ak bi rabbin naas yaa ngi dégg falaq ak naas yi maanaam sifaat la wala sifaat la day fay ay feebar la yàlla lim foofu feebar yooyu yàlla lim foofu nag bu nekkee ci yow yàlla bu nangoo ci yow day dem bu nekkul ci yow ñu def sa compte dañ wax ni bu baax xoolal nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala boo ñu ne alquran yaa ngi dégg nga ne fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun mu ne fa subhaana allazi tudd naa seen borom bi nga xam ne bu yadihi ci loxol boppam malakuutu nguuru yàlla yëpp kulli shay lépp wa ilayhi ci yàlla toujours na lay dellu aaya boobu moo mujj ci Yaasin bu la neexee nga tëjee ko ko boo ko mokkalu nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad askar baa ngi noonu de lii boo xëyee suba daa wax de nga def ko malayka moo lay topp mais dina du la topp da ngay am sécurité comme ñun ñu doxee xoolal rek Sénégal laay war a dëgg njabarkat yaa ngi may gis awliya seetaan yaa ngi may gis ñi samay doom xoolal rek li ma lay wax bu baax ci kaw tali bi la ñu nekk guddi ak bëccëg mais lan moo tax mënuñu maa kor ana lan moo tax ñoom mënuñu maa boole dine ñu boole ma camion man yi ñu faagaat ma benn yoon parce que maa ngi leen di murankeel non dañoo am sécurité sécurité boobu nag laay waxtaanee boo nangoo tekki say gàllank yorotoo dara soo yeewoo rek leen alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala booy wàcce dal bi nga ne auzu billahi mina shaytani rajim boo wàccee ba toog nii bismillahi rahmani rahim nga jàng Faatiha ba mu jeex benn nga jàng benn ayatul kursi nga jàng benn qul a'uuzu bi rabbil falaq ak rabbin naas nga ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala bu la neexee nga tëj ko fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in boo teewlul aaya bi nga ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad doy na yàlla la ko sant nga soog a jóg nag ba di dox ci kër gi dem ci wàll bi toppatoo say mbir ba ca fi nag lépp loo seen boo nee auzu billahi mina shaytaani rajim kon yàlla moo lay jiitu notal na seytaane ci loolu même boo jugee mbooloo nii nga ne auzu billahi mina shaytaani rajim seytaane yu nit yi ak yu jinne yi yàlla day dox sa diggante ak ñoom moo taxoon yàlla mu ne yunazzilul malaa'ikata bi ruuhi min amrihi ala dana wàcce ay malaaka ci ndigalam ci ruux jaamam bu ko soog parce que ruux mooy nit ndax ruux wax na sa dugg ci jëmm ndax bi yàlla waxee alastu bi rabbikum ñun ñëpp ñu waxoon ne xaaroo balaa boobu jamono duggaguñu ci jëmm kon ndekete li ñu wax ni loolu mooy ruux ndax diggante ruux ak nit ki dafa mel ni oto bi ak chauffeur bi chauffeur bi mooy ruuxu oto bi léegi oto bi boo wàccee coupé contact bi oto bi dee na mënul jëlee boppam foofu léegi il faut ruux bi ñëw duggaat ci biir contact bi soog a mun dem ruux noonu la mel ci jëmmu doomu aadama noonu lañ koy léegi dégg nga moo tax su boobaa garab koor malayka ngay am dégg nga de ci kattanu borom taala ko taala loolu moo tax nag dañu xam ne ñuy wax yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu mu tekki yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkk ndimbal bu la fekkee ne yow benn bunt yi maanaam wax bi du nekk dëgg ndax yaa ngi bokkaale sa borom loolu mooy yàlla ak sama bëjën bi yàlla ak sama fas bi yàlla ak sama ndomb yi yàlla ak lam yu ñuul yi may takk ni moo tax cat mënu maa jàpp yàlla ak bëjën bi yàlla ak sama jaaro bii yàlla ak sama kuur yi gis nga ko daajaa ngi nii gis nga ko baax yàlla ak kuur gi yàlla ak bagage bi gis nga ko ah dafa yaa ngi nii wala lam yu ñuul yaa ngi nii lii yëpp yàlla ak bépp bu mën a doon maanaam sirk la bokkaale la yàlla nee na bu ñu la ci yee ba nga dee ci te génnuloo ci yàlla nee na du ma la ko jégal loolu mooy mbir mi nga xam ne moo ci nekk moo tax mbir bu jafe-jafe bu rëy la indi
te mënul dara nag parce que bu fekkee problème da nga koy fekk mu dalal sa xel yàq sa diine seytaane dina jàpp heure bu ne boo nee auzu billahi mina seytaan rajim du mën a sot kon mbir mi doy na waar kon nag boo nee yàlla iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin loo ci teg ihdina siraatal mustaqiim ihdina naka ñun muslim yi la gën carrément siraatal mustaqiim ihdina naka ñun muslim yi siraatal mustaqiim nga teg ñu ci yoonu njub siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin mun yoon bu baax yoonu teraanga yoon bu jàppale yoon bu oyof wante waxuma la yoonu gars yi nga xam ne ñoo leen xoolal li ngay wax Fatiha Fatiha ngi noonu kon mbokk yi képp koo xam ne nañu laa génn ci lii ñaan bii ma lay jox yàlla doy su ko defee yàlla utal sécurité ndax xamuloo kañ la xamuloo fan la xamuloo naka la kañ laay dee fan laay dee naka laay dee kenn ci ñu xamul kenn ci ñu xamuloo kenn ci ñu xamuloo da ngay séntu lu sori fekk mbir mi jeex maa ngi dem te ñëw fekk doo dem ba suba ak jàmm fekk doo yow ah mbir mi doy na waat waaye nag yàlla subhanahu am na lu mu wax dëgg nee na sama jaam yi nii ngeen di dundee bu fekkee ni yéen seen yonent bii ngeen di tiitaroo ba di ko tàntal guddi bu ñu nee laa ilaha illallah nga ni Muhammad rasulullah te yéen topp leen ko parce que ñii dañoo nekk musrik ñii nekk musrik ñii réer ñii nekk yéefar ñii nekk nafeq ñii nekk rambaay ñii nekk siyaatul ins ñii nekk awliya seytaan ñii gumba taxlu ñii dof bu fekkee ci lii ngeen